Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tahu habu ya saku ya mai kirif so habli wasakni kunya ana de ajilan bi si Muhammad bin hada ko ni ila hatana asli joyan to wax ni kana wa to bil kana sama wala di wa shakni bin kun ajib sallallahu alaihi hasan di Muhammadin wa tabi fa ka ma wa kay sen modu wa kay ñi ngi siyaare waa mu noor fatum mobil ñëpp di bala àq tey jéggulu ak laaj boobu fi doon ci tasawuf yi wax naan tasawuf maanaam bi daala bokkuloon ci dundu ngeen di maanaam ay salaatu wasalaam laaj boobu xam-xam yëpp yi juddu ci islam yëpp bu dee ci dégginu école boobu bi daala maanaam Sayyid Xutb rahimahullah àggoon na ci sax ba ne sax ay usul fiqh lépp maanaam bi daala naam yóbbu woon ci ne daa bëggoon ñu génn ci nga xamante ne fiqh bi daala tawhid bi daala tasawuf bi daala xam-xam yi juddoo ci lislaam yëpp bi daala ndax bi daa mooy lu sosu lu yees loo xamante ne saxaaba yi xamuñ ko woon waaye loolu xam-xam ci borom xam-xam yi ni nga xam ne ni la xam-xam di juddoo mooy day am tarakum al maarifi yi xam-xam bi day dajaloo li juddu di juddu ba mujj loola doon benn sang benn ëtt boo beru ci biir kër gi ndax isa salama liimaan ak lislaam ak lixsaan moo composé diini ji ñuy wax lislaam iti bi isa salaam dund ko doon dund léppam ak doon dund yett yooyu yëpp ak saxaaba ya nga xamante ne loola nag ginnaaw yonent bi isa salaam ak saxaaba yi gaa yi loo xam ne ñëw nag di théoriser loolee dund ko tamit alayhi salaatu wasalaam bañ ko théoriser nag ñii ne kon kat pàcc gi nga xam ne moo jëm ci pas-pas li xol bi fas wala ñu tudde ko aqida li cër yi jëf ñu tudde ko sharia wala l'islam la xol ba di dund ñu tudde ko al haqiqa wala al ihsan loolu nag al musannifun yi ñoo ko classé noonu waaye diine rek moo am waaye ni nga xam ne moom lay fësloo doon ay xocc yu wuute xocc bu ne ñu wutal ko aw tur kon kenn mënut ne fiq dafa bi daala kon kenn araam na kenn mënut ne wax ne usul fiq araam na ndax usul fiq boo ko xamul kon doo mën a ballu ahkaam yi waaw Sayyid Xutb moo koy wax noonu dafa xatal yi bi rek waaye kon ku ne xam ne kon fiq kon do avancé kon buñ nekkat tasawuf day wax buñ ne tasawuf day wax ci zuhdu ñu ne sallallahu alayhi wasallam day moo doon zahir bu mag ba Seydina Omar ginnaaw ba ma wax naa man de duma lekk ñam wu am ñaari rënd ndax sama soppe ba nekk na fi ba jóge fi te mosu koo jëfandikoo loolu kon dëgg muy kon as sóodu kon dene suudu suñu daaw leeral la ci masalik mooy sab xol bañ a jublu ci adduna rek loolu danga mu sóodu waaye sóodu du ne duma lekk duma naan maanaam sayyiduna Ali karamallahu wajha al-irfan al-ma'rifatu billah kooku mooy cosaan la xam ne moom moo ko doon dund bu dee alwaraw ñu dem ci alxasanul basri nam ko doon dunde ñu dem ci asaxa ñu dem ci sayyiduna Usmaan nam ko doon dunde noonu rek yooyu yëpp ay jikko indi ba alayhi salaatu wasalaam la am kàngam yi ku ci gën a fés koo xam ne daal moom lañ mooy ka yor raayam waaye ñu saxaaba yëpp yoroon raayo yëpp mu nekk benn raaya muy raaya lislaam kon baat bi nag tasawuf fu mu jógee safa
mi ngi jóge ci asaf wala maanaam yooyu moom amul solo mi mel ne fiq baat bi dafa sosu di biddaa xam-xam ba di biddaa waaye continue ba mooy la bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. al aqida théologie tur wi biddaa la xam-xam ba biddaa la waaye continue ba la moo lamboo moo jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. tasawuf wala al ihsaan baat bi biddaa la xam-xam ba biddaa la waaye continue ba moo jóge ci yonent bi alayhi salaam. demal ci jumaa yi soro yi biddaa la umara yi ginnaaw yonent bi alayhi salaam saxaaba yi ginnaaw saxaaba yi ñoo ko fi indi xam nga jumaa yi fuñ ko royee ñu ngi ko royee ci église yi kon loola xoba yi yëpp ak soro yi am isam si yoo xam ne léegi sax ñoom sax dañ ne bi lay tabaxal jumaa sax doo am ab soro ndax soro bi daal waaye loola ñàkk xam la ndax soro bi manaara la fuñ ko dëkk buñ ko seen dañ naan dëkk bi dëkku jurit la kon léegi li symbole la symbole la maanaam état islamique ni ñu ko tabaxee dawaa wii nii wala wisaaraat yi lépp it maanaam bidaa la Sayyiduna Omar radiyallahu anhu moo ko koppi ci Rome yi waaw moo tax suñu toog doon wax naan bidaa boo xam ne day yiwénal dund gi loola bidaa bu baax la maanaam bidaa bi ñuy wax bidaa mooy kon ku yokkoon ñaari rakk yi suba yi nga yokk ci benn wala ñeenti rakk yi suba yi nga wàññi ci benn wala lañ cay wax nga yokk ci dara loo xam ne xamuñ si ko ci islam loola la ñuy wax bidaa wala pas-pas yi nga yokk ci dara wala nga génn ci lu ci bokkoon kon tasawuf ni ki fiq ni ki tawxiid wala aqida yooyu yëpp dundu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la tamaatan moo tax ñu kaa tuddi al fiqul kabir bu jëkkoon lañ daa wax wala usulu diin jublu ci léppi diini ji waaw waaye ginnaaw bi nag soo sani fa ni ñu ñooy classifié ngir xam-xam bu yaatoo faaw ñu classé ko li xam ne médecine bu jëkkoon jamonoy Ibnu Sina ak Fakhru Razi booba tubaab yi Europe gépp seen ay téere lañ jàng médecine daal di agrégé mooy kitaabul xanuun Ibnu Sina ak kitaabul xaawi fi tibb li Fakhru Razi daal di jeexal xam-xamu médecine léegi nag xam-xamu médecine mën na si ko kenn mënu koo peeg noonu la xam-xam yi yaatoo fekk ngoog masaahib yu bëri yi nangam tawhiid masaahib yu bëri yi tasawuf masaahib yu bëri yi kon ko wax ne lii du sunna da ngaa xamul rek ñoo xamul nag waxal ak ñoom ci njëkk teraanga te ne ci la nga xam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.